waroon tontu problème réglé. maa ngi ci yow da ngaa demoon 15 août ou pas Saly. parce que man affaire bi man maa ci waroon tontu man maa sàcc sa vidéo nga nekk hôtel comme être humain dem defi sa conférence toog di noppalu ma jël sa vidéo dugal ñu jël vidéo boobu ma dugal ne oustaz a ngi Saly. waaw mais bakkaar boobu noonu bakkaaru lan la oustaz. ñeme yàlla rek. tàmmi fen alaaji Pape. yëg-yëg la réew mi dafa am ñu tàmm fen. kon ay fen ay fen tam yëg-yëg la. ay phénologue ñoo ne ci réew mi. phénologue. ay phénologue yoo xam ni alaaji Pape dañuy fen ba nga tiit. mais loolu pour la oustaz. mais Pape siiw du jàmmi borom. waaw siiw du jàmmi borom c'est vrai mais. te itam sant rek Pape. est-ce normal. non mais Pape xam nga sénégalais yi. détail ak cas moo leen tardé la. yow nit ku tukki ba muy tukki tàgguwu la. fa mu dem xamoo ko. nga xëy fabriquer ko ni ko yaa ngi Saly man damay dem Saly. mais man fa may féexloo xale du fa doxantu. oh. Saly pour xale yi la. dëgg la. man fa may féexloo xale du fa doxantu. parce que dafa am Modou Fall ak oustaz yi Modou Fall ak waa réew mi. bon loolu parenthèse. ay Saly mel ni kuy dem sorti. je te jure. ay cotisation te dépassé nga. jël kaar. mu ngoog alors question yi la ñuy xaar ku njëkk a yónnee rek.